jaay sama gars yi mais rappeurs yi ñooy kaas quoi you know what I'm saying toj sa baar yu ñu naan fa laa jëm dib dundu gis 3 laa leen ciy may 3 baar you know what I'm saying moom dib nee na dee soog a am ni kamikaze wala am soog a dee ni Hadafi dib nee na life bi xoolal 2 choices la you know what I'm saying soit da ngay dee soog a am ni kamikaze wala am soog a dee ni Hadafi quoi you know what I'm saying mooy son bu naan wéet naa quoi dee soog a am ni kamikaze wala am soog a dee ni Hadafi parce que wéet naa maanaam kamikaze yi ñoom you know what I'm saying balaa ñuy am dañuy dee parce que dañu gëm ne ñoom bu ñu defee seen affaire acte terrorisme yooyu noonu explosé dee bu ñu demee àllaaxira yonent bi moo leen di teeru te àjjana mooy seen kër parce que dañoo jixaat quoi parce que dañoo fayatal seen diine l'islam quoi moo tax dib ne dee soo ko am ni kamikaze donc kamikaze bu deewee si lay am loolu ko gën a choix boobu la def wala nga am soo ko dee ni Kadhafi isaan fi nga ñëw si àdduna bi ut am lu bëri am dina am seen am alalu àdduna am lépp après nga dee nag mais boo dee nag ban fin moo lay réservé kooku nag yàlla moo ko xam quoi mais àdduna moo la jarloon ngay def lu bëri nekk dictateur di jaay affaire lépp am alalu àdduna waaye boo dee pare nag mooy loolu ñu ko dib nga ne lan mu ne samay rongoñ doo ko gis ni rongoñu reykatu nit dim ne ni yéen samay noon yi isaan fi parfois ngeen def ma affaire lu ma métti de mais doo leen ko mën a sentir parce que yéen lu positif rek laa leen wan même su ma méttee sax dama la wan ne métti na ma parce que man dama moral de fer sama xol moo wow comme bu reykatu nit xam nga reykatu nit moom day sadik day rey rek dem géréwul ay kii am bàyyi na fi doom wala xale day lay rey rek dem changé jàll ci leneen dim ne na man sama xol noonu la way dama forcé sama bopp ba nekk benn encaisseur maanaam dara du ma saf même bu ma dara méttee sax doo leen ko xam parce que am naa potentiel pour gérer ko ci Dip Doundou Guiss fa laay tëjee mu ne tukki woo bu dee sa ruu dañagul boobu damay rey tukki woo bu dee sa ruu dañagul xam nga tey jii booy dem ay Chine ay États-Unis xam nga la fi fekk am nga aperçu quoi Chine xam nga ne da ngay lekkee baguette chinois yee fa ne États-Unis gratte-ciel yeeg yooyu noonu quoi mais nag boo deewee ne loolu mooy vrai tukki parce que fa nga jëm xamoo fa dara kumpa la ci yow ay waaye kenn deewul ñëwaat waaye mu ne tukki woo tant que sa ruu dañagul tant que deewoo yow dafa goo voyage yi ngay def yëpp am nga ci aperçu am na loo ci xam mais boo deewee voyage